yankob mako jox ay beutum ko wax musa mako xaral jeeg gi mu jall man la isa mako wax lo bi ni lire man jili ma dimbali ibrahima ci sawara wi ayub ma fatawata man la jili taxaw na ci buntu yalla man dong ba yalla ni ma tabbi ci rew jili ma fat ayuba ana kuntu ma ayuba fi zamanil bala wa ma bari at balwa illa bi da'wati wa afi babillahi wahdibu wahidan fa nujitu ya jailani aqul li hadrati